Maintenant le concert vient de démarrer. ma ñëw di ko may mon ami Matar Samb de Tivaouane bilaay walaay loolu doy na waar di ko may Khadim Samb bu Thiès di ko may Goro Jabaay mon ami Sénégal dégg der yaa ko takk dal yaa ko xotti gaay yaa bëgg gaay ba seen xol yi biir dégg fàttali ko dem ba xol yi ko daada ay ca loxo yi nit ku ñuul ba tey nanguwul moom sa baay nit ku ñuul la woon yaayu doon ni baayam buuba nit ku ñuul ba tey nanguwul moom sa yaay nit ku ñuul la woon yaayu doon ni baayam dama kuy di ba taw yi di caatam yo boole ci naa sa ko xool mag ñu jëkk ñaa xam ni doole woon dafa cabaat loxo ca kaw fakki dafay nangoo dagaan bi lay ñoo ngi dagaan ngir mën a bokku suñu aada li tax doom di bañ sa nekk maam bu ci bëgg xam ni doole wuur songal ba tafa sa di gën songal ba tafa gànna tout le monde aja bàyyi wa dërëm yóbbu wa dërëm jëlee wa fa dërëm yóbbante wa dërëm te andi wul di waxi dërëm caara cawar na gu ci dërëm asoo ko diji fi am fi dërëm aji ñi aaja Ibu Bay momo ni bakri guru umul bari badim bibi bala nga jël sa réew seetal ndax jaar na ko doxe nu jamono ji war nañoo ni bakari ja gitulu alal ba faate yow sa waruga tout le monde dërëm yaay ci dërëm yaay wuy dërëm yaay ci dërëm yaay a dërëm yaay ci dërëm yaay ci dërëm yaay dugg dërëm yaay ci dërëm yaay ci dërëm yaay ci dërëm yaay sa ta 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 debo aja su dee wóor na la ni kii bëgg naa bay kon kooku yëngu naa mu ñëw ndaxte moom su xasee bëgg jeex na yow sa jabar ji yëngu naa mu ñëw. sa loxo sa kaw tey. foo nekkoon ba mu taaj addition te teewuloo foo nekkoon tey la dimanche lu teewuloo woo. ci man is on ci fa ma ñëwatina ci man boole di la loo def sa fi kës tàccul sëriñ ngañ waay moom di waxoon naa leen jabar dañu koy sutura isos mbaa xam ngeen jabar dafa sonn lool ci biir néegu sëyam koso ca jëkkër ni la war mooy
koso ma di ko ñi ma suturaat ngiraan yenn saa yi nga solu Abdul Aziz benn si jëkkër joon nga mën a xool doom yi sa jour sëy bu demee ba nga am ci njaboot Abdul Aziz ngiraan waratuloo naqara seeya George Dikatine sama waa ji ñëwati de jangir mi ci Cheikh si ca bëgg goone naaru ay defal tekki naay c'est si sama ca bëgg goone ri ku ma toog tekki naay gis nga léegi si yëpp ko jafe bilaay bi yàlla defi sa njàngum école bonul ndama jàngil métier bañ a taamu soo cotaloo sàkkul ci ni liggéey jëmil kattan na doole dankanal turman di buri taya ci dew loolu lu ràññee jàngal bilaay man du ma ko man ndax du ñoom gëm naa ni bay du ñoom wo aja xaca jaañ muy yaayam Alaaji Mustafa yiw muy baayam mën nga jur fekk sa baay buy ci teraangam ba nga jur fekk sa yaay buy ci teraangam mën nga ci nos sa fonkore waaye la duwëy yata Vagambu yata Makka yata Medina bayu Cheikh eto saay guru am Saudi amade sa bayi wóor na amal sow ma maye ndox man ma naan guru dado jàllo bayo yow musuloo bangil Abdul Aziz Chéri Guinness yes mani Basiru koy ta borom liyo Chéri del de na war way inspecteur ma ko di Diouf président yow signé ci man xam naa ko mani métier bu ci njëkk ba na baax ma ñëw Serigne Ngagne Serigne Ngagne nag est un artiste de jazz un frère qui a beaucoup fait pour la culture sénégalaise vas-y mon frère ku bëgg Mbaye Nder sa loxo ca kaw ku bëgg Mbaye Nder sa loxo ca kaw ku bëgg Alioune Mbaye Nder neel wooy sikkel ba ca jaajak ma jàkka may sa joor ay te nga sikkel ba sa jagal ba sa jaay dugal bi ci koŋ-koŋ jàppalas bi ci yegsi pare wu ñaaw jëru ko pare wu ñaaw jërul bii Nder te nga may ma baag yaa ma daan duyal baag bi yëg ba ca des yaa ma daan duyal dembalam baatalam xase warul jaam mbootu ngom si ndax luut waran ture ma jaga may sa joor ma jàmbaru nguy caam ga lax nduku ma ga lax ndaat samba sama daati naat sasu kumu ndukum mi ro bennu ngel teen le fi ku fi teen te ñu ne booja koo teen le na la xoy daje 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 na nooy Hiroshima Hiroshima Nagasaki Hiroshima Nagasaki xoolal wang song yum wang song Sénégal yum xoolal wang ni song ni yum wang ni song ni yum wang song yum
wag sogo yëngu wag sogo yëngu Aline Mbaye Nder wag sogo yëngu Aline Mbaye Nder wag sogo yëngu ndeer da ngay daas ndeer dafay daas ay ndeer ay dañuy daas ay dafay daas xoolal daas na nooy ranga ñu ba doolo xoolal ranga ñu boo daalo mooy sim ci rëy buur ranga ñu ba doolo mooy sim ci rëy buur lambi buur a neex xoolal lambi buur a neex ba doolo du ko yàq da koy ragal yàlla ay ci fóotum buur da ngay fóot ba mu set weer ba mu wow mu taw ci kawam dara du xew lu tax moom mooy yàlla ndeer na nooy ndeer mag buur la xam nga mag buur la Bilay mag buur la. ndeer mag buur la Bilay mag buur la. xam nga mag buur la Bilay mag buur la. mag buur la mag lu mu def yàlla baal ko ko mag buur la mag mu baax lu mu def yàlla baal na ko mag mu baax lu mu def yàlla baal na ko ma ne mag lu mu def xoolal Serigne Ndiagne ak Aline Mbaye Nder ëpp na 25 ans man ak moom ak plan international def ay tournée yu bari fàttalikul doom ni suma sonne bi lay yow yaa ko war li ma gën a ragal mooy ngeen yàq sama gannaaw jal tapi sona du ma mën a def de ñu na fi lay ni bari wu jëm leen ko ak sa ganal ko ni su may set di seen boom suma sañoon toogaat iin gunge leen man bàyyi ba ci kanam waaye gannaaw jot na bi soona xam nga ñoom xam bàyyi leen gannaaw bay di sama sët di sa doom président ak yaasa di tawu uri duru añana fii kon ma moona bari bi di iya caare loxo ca kaw diggan ci mag loo Abdou Aziz Mbaye kon moo di bàyyi gur ndey mati baay ni góor mam faama nit ku baax nga Abdou Aziz Mbaye moo di bàyyi Mansour Mbaye gaale suma sañoon kii suma doom bi du jooy suma sañoon suma doom bi du jooy bilay ni suma sañoon Abdou Aziz doo jooy doo ma sa jooy suma sañoon ci awa yombe du jooy waaye xam naa kan la moo di Adja Ndey Njaay sama yaay jee kooku nag mooy Abdou Aziz Giraan maa ngi gërëm étudiants yi fi ñëw yépp ak fu université mën a nekk fii ci biir Thiès gaay nee na yaayam Waka Seck la tudd papa Mamadou Ngiro ki mooy Abdou Aziz Ngiro le président des étudiants de Thiès Isaac ni gi sama Yunus ak Ibou Sakho ana Mansour Mbaye Ali no Fall yeeman ni gi sama Yunus ak Ibou Sakho ana Mansour Mbaye Ali no Fall yeeman sama doom fàttalikul yeeman wooman sama doom bàyyi ma xan en dem jugu waaw morceau bi nag maa ngi koy may suma xarit ndax Olof Njaay nee na lu yàgg dëgg la Cheikh Ba naaru ne ne jëy jëlal yaa ko moom Baye Pacha
waxati ma luñ la waxati ba nga mel ni benn tugal waxati ma luñ la waxati ba nga mel ni yëguma ko so comportement bi nga yor yow léegi si jaaxal na ma e koso ni am na loo xamante ni bi soo ko nettalee àdduna tas yow sama waay bul ko wax Lat Diop am na loo xamante ni bi soo ko nettalee réew mi tas mon ami doom yaay bul ko wax ci dëgg-dëgg na dali baaxul yow ay nit yéen ay nettale bul wuri say noon aye aye e way saba ngone lu neex a neex bul wuri say noon sama waji yow soppeeku nga lu tax c'est des souvenirs sama waji yow soppeeku nga lu tax añu ma la da ngeen xam ne tey kontaan naa fi monsieur le maire docteur Babacar nonoy lu waay mënul du ko def man ni Babacar man ne gongola Olof Njaay nee na lu yàgg dëgg la kees benn dëkk ñaari gaar man di fonk naa leen ku bëgg Cees kaay sa loxo ca kaw ma ne non ma ñëw je suis très sérieux si vraiment vous aimez cette ville là bu ngeen bëggee dëkk bi seen loxo ca kaw s'il vous plaît tout le monde bala ngaa bëgg dëkk da ngay fexe dëkk ba bëggal bala ngaa fonk dëkk da ngay fexe ba dëkk ba fonk la di ma ñëwee seet si la monsieur le maire da ma teral ma tertuma li ma ci gën a neex mooy le respect na tuwaay li ma ci gën a neex mooy mbëggeel bi nga am ca mu yàgg lool te rusoo ma ko fesal ndax nit ku seet bi nga nit ku baax nga yow waaw waaw tey waaye su ma sañoon inshallah su déwénee jàmm wala bokk balaa déwén 31 décembre bala nga waliyaan dafa fekk sa dëkk dëggul te man su ma ñëwee fii ci Kees ga man sama mbékk teel ndax mënu tuddu Kees ga te du ci boole ci waawa et su ma ñëwee docteur sama mbékk teel seen mbékk teel nit ku baax day nangoo liggéey waaye monsieur le maire daa nangoo liggéey su wax ji bare kooku moom du Babacar Babacar su jëf ji bare kookoy Babacar ak nangoo liggéey li nga ma jox rek laa la delloo ci bilay man xeeb naa ko ku tax ci Babacar waaye nag once in bed one is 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 bed jërëjëf ma ñëw dafa nekk nit bu sensible monsieur le maire dafa nekk nit bu comprendre ni parfois jamono su mettee wala nit ñi xaw a stressé en tant que njiit ci dëkk bi ak foo mën a féete ci diwaan bi
bi ma ñëwee jàpp dat di damay ñëw fii ci 15 ka yàlla mi ñu tiim xam na ni dama ci nekk à l'aise li ko def mooy man ni doomu ci waawa da ko Seydi Aboubacar njógu faama ana ñu sopp sëñ Babacar Si lu yàgg dëgg la c'est si ma groupe yéen a ngi ni lu ñuy fete fanweeri at sant yàlla war na ca seetate waaw dellu fa yàgg sa waay may booy diglu ko diglu Moussa yow waay sax li mooy seet si ma groupe ñoom bu ñuy joué dañuy for di waxtaan y a pas de stress bañomal dina booy ay say mën a gisee ma ndaxte terangam la may réewam bëggoon ñu bokk ko man li ma xamee ni yaa ngi fi dana tey lu waat lii may wax man saba waajibam hey bëgg siiw warul tax bàyyi nga di ma tooñ am lay si ñu ni te gërëm yaakaar naa ne loolu tax ñu waroon gise waxtaan ndax samay xalaat sa xalaat yaakaaroon naa ni bàyyi benn mu aaye nit ku ne dafa war a am bàmmeelu biir jox moo ko xam nga fu ma jëm laaj lee ko ci diglu leen ma mooy jogu faaba ma dégg bay wéy ooy sëñ Mansour jogu faaba Mamadou Mansour siiw ma woola e borom daara yee wuyu ma di amadi wuyu ma daga gone wuyu ma ki da bëgg ci bëgg ko mbaayu jamil woon na ali yaa ma dey mu oon naa laay jogu faaba